أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما ginnaaw bi leen nuyoo di leen siyaare mboolem ne ci groupe Pencum Thiarène Jama di siyaare kilifa yëpp bàyyiwuñ kenn dir soit niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen émission yi baaxoo def yóbbali suba yi di fàttalante teena fàttali gi dañ koy jëme ci dëkk bi ak borom dëkk bi di Touba nga xam ne ñoroon na ko lool itteel ko lool muy dëkkam bi mu bàyyi ko xel lool doon dëkk bi mu gën a fonk yàlla maye ko fi lépp lam ñaanoon lépp suñu borom subhanahu wa taala jox ko ci dëkk bi loolu tax mu ñaan boromam subhanahu wa taala na ko sama dëkk bi nanga ko def muy këru ragal yàlla nanga ko def muy këru xam-xam nanga ko def muy këru diine waaye nanga ko def muy kër goo xam ne nit dañ ci àgg ci yàlla nanga ko def muy këru ragal yàlla kon képp koo xam ne ragal yàlla ñuru la Tuubaa du sa kër képp koo xam ne xam-xam itteelu la Tuubaa du sa kër képp koo xam ne diine itteelu la Tuubaa du sa kër waaye képp koo xam ne àgg ci yàlla ñuru la Tuubaa du sa kër lu jar di bàyyi xel ndax boroom moo ko ñaan te yàlla nangul na ko ñaan googi ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal xilmi wa diini wa daara irtiqaa waaye mu tekki ne wa jannatan li saalikil muridin wa junnatan xan xaatikil maridi dëkk bi di Tuubaa nanga ko def muy àjjanay murid yi léegi nag ñan ñooy murid yi mooy ki nga xam ne yàlla rekk ko ñor ki nga xam ne topp ndigal bàyyi tere dong moo ko ñor kooku mooy la ñuy tuddee murid sëñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indi woon rek moom lay jàngale indiwut yëfi boppam day ñëw ngir yeesal kon képp koo xam ne aw nga ca yoon wa jëfe ndigal bàyyi tere jaamu yàlla mën ngaa jàpp rafet njort ne mën ngaa bokk ci murid yooyu sëñ Tuubaa dig ne Tuubaa mooy seen aljanna waaye nag wa junnatan xan xaatikil maridi na nga ko def muy pakk boo xamante ne bii ñi nga xam ne dañoo fetteerlu duñ jëfe ndigal bàyyi tere na nga ko def Tuubaa di seen pakk yàlla nañ ci yàlla musal kon murid bi ab gàcce la ci am murid nga dem ban naan la sëñ bi day bëggutoon lii ci dëkk bi war nga xool la sëñ ba bëgg ci dëkk ba nga di ko def yoon moom jaaroon nga aw ca ndax ba mu koy sañ ci wedd na ci lool mu bind xasida gii di Matlabul Fawzayni di ci ñaan yàlla lim ko ñaan lépp lu yonent yàlla Ibrahima ñaanoon ba muy sañ ci Màkka Sëñ Tuubaa ñaan ko ci dëkk bi di Tuubaa nga bàyyi ko xel bu baax a baax di ci doxin wa sëriñ ba bëgg ndax lépp loo xamante ni ñaan na ko yàlla defal na ko loo gisagul rek daa egsegut waaye dina ñëw nga xam ne tey jumaam ji bi mu koy ñaan ab àll kese moo ko wër muy tudd jumaa ji tudd jëmmi jumaa ji sax waaye da ko junj daal ne tabax bu yëkkati ko lay doon bu gudd jóge na fa dem Jolof jóge fa dem ci géej gi
am fa juróom-ñaari at ak lu teg, jóge fa ñëw dem gànnaar ci yeen jolof ba njaareem, tokki ay at jumaa ji doog taxaw ba jóge fi 1927, ba mu jóge fi jumaa ji doog taxaw ginnaawam. kon loolu ay at yu bari la ci diggante ba mu ko ñaane, waaye gis nga yàlla ni mu ko defee na mu ko ñaane la ko yàlla defale. waxfir liman banaw bina aha rafix, waxfir liman amarahum bihi jamih, wali jamihi man ahanahum ala bina iha lasi bi fadlika tala. mi ñaan yàlla na koy na nga jéggal ñi nga xam ne tabax nan tabaxu ba noppi moom tabax banaw la moom tabax nañ ko ba noppi, da nga leen jéggal. mu doon tabax bu yëkkatiku, waaw mu yëkkatiku muy soroli. da nga jéggal ñi nga xam ne dañ leen ciy digal, waaw mooy ñi nga xam ne dañuy digle ci jumaa ja naan def leen ci, ak ñi nga xam ne dañuy dimbale ñi ciy liggéey, mooy mboolem dawaayir yi nga xam ne rek ñooy liggéey ci jumaa ji. lu jar di bàyyi xel la. mboolem ñi nga xam ne ñooy sonn ci jumaa ji di ko digle, ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi, Sëñ Tuubaa ñëpp ñaanal leen yàlla jéggal leen. yemul ci loolu mu ne waxfir li kulli man biha qad zakana walillasi laha li xayri rakkina. yàlla na nga jéggal képp koo xam ne dëkk na ci dëkk bi di Tuubaa. loolu nag tawfeex ju rëy la wax dëgg yàlla. kon yow mi dëkk Tuubaa am na noo fi war a dëkkee, waaye nag doonu ki ne ci dëkk bi rek di def li ko neex, kooku taxul sëñ bi ñaan. ki nga xam ne dafa dëkk ci dëkk bi ca aw yoon wi sëriñ bi doon ngir mu jaar ca di sellal di jaamu yàlla, jëfe ndigal bàyyi tere, kooku la sëñ bi ne yàlla na nga ko jéggal, ki dëkk Tuubaa na nga ko jéggal. ak ki nga xam ne dafa jóge feneen sàkku barke rek ñor ko, lu baax rek ñor ko, yàlla na nga ko jéggal. waaye yemul foofu, sama dëkk bi yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan na nga ci sotti leer ak yërmande, na ko fees dell leer ak yërmande. loolu moom ñi miin Tuubaa xam na ne ay leer fees nag dell ak leer ak yërmande. wal tajcalanha saata limtillaa'i nuuran wa raxma bilantiaai. loolu amul lu ñuy sikk sàkk. waaye na nga def dëkk bi Tuubaa wërsëg woo xam ne wu teey wul daggan lay doon nag, ci waxtu woo xam ne waxtu wu naqari la ak waxtu wu neex. maanaam bu demee ba dëkk bi nga xam ne gars yi naan dëkk bi dafa dëgër sax, Tuubaa moom bu mu ci bokk. moom bu njëg na dëkk bi daa dëgër, te loolu moom misaal yi wane nañ ko. fu jamono toll ak lu jamono naqari lépp lu saa bu sëriñ bi laajee rek lépp lu mu laaj ñu jox ko ko. wa risqahal ajal atyabal xalaali fil ushri wal yusri ala tawali. kon ñu ngi taxalu foofu. képp koo xam ne daal dëkk nga Tuubaa ñëw dëkk ak sëriñ Tuubaa gàddaay bàyyi sa dëkkam maam ñëw, war nga xool la sëriñ ba bëggoon, yoon woowu nga aw ca boo ca bëggee jariñu. jar di bàyyi xel la. ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ci boole ñu dimbali ci barkeb sëriñ bi.